ñu ngi leen di demande ngeen abonné ci chaîne bi te bës ko def notification bi dina ci am solo lool ngir vidéo yi ñu dugal nga bokk ci ñu ko njëkk a jot te di leen xamal ne chaîne bi du leen indi dara lu dul seen njëriñ rek Allahu rabbi. waaw doomu njaaloo ndax am na bàkkaar xam ngeen ni xel ci sunu xelu doomu aadama ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji ñooy def jëf ji ñaaw ji waaye yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne huwa sharru thalathati moom mooy yées ci ñett ñi mooy ndey ji baay ji moom lu tax mu ne huwa al maa'u allazi taharraka awwalan lil isyaani mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy moo ko sabab loolu mooy cosaan mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi ñu ne nag bu jaamoo yàlla ndax dana dem àjjana ñu boole ko ci juróom-ñeent ñooñu nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo yàlla waaye du ñu dem àjjana ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul waaye nag am na lu ko mën a laabal bu xutbul xawsu mu liggéeyal ko wala mu yónni ko mu dem wala mu bokk ak moom julli wala mu bokk ak moom ñam dana ko laabal wala mu nuyu ko dana ko mën na koo laabal ba mu dem àjjana ne ñeneen ñi ci def siddiq wala aarif itam mën na koo laabal bu dul ñooñu rek nag du dem ay bu jaamoo yàlla dana rëcc ci safara waaye du dem àjjana ndax laabul bu fekkente ne nag jaamuwul yàlla moom ñeneen ñi ci des yem safara la jëm waaye daal moom am na lu ko mën a laabal juróom-ñeent ñooñu ni ngeen ko gisee rek sëñ Tuubaa bind na ko ci Maxaaliqu Niiraan nee na ahlul fatra ñi nga xam ne dañoo yónni woon ab yonent ba yonent boobu lim jàngale woon réer ñu fàtte ko te beneen yonent ñëwagul ñu dund ci diggante boobu suñu borom du leen bugal ndax nee na maa kunna mu'azzibina hattaa nab'asa rasulan ku ma yónniwul ci yow ndaw nga bañ du ma la lakk waaye nag duñ dem àjjana ndax jaamuwuñu gannaaw ñooñu adamu buluux daawati mel na bi fi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di nekk jamono jooju ñi nekk ci Europe ñi nekk ci Afrique ak ñooñu nga xam ne woote bi jotagu leen ak ségul ci ñoom kon yàlla yónneegul ci ñoom ndaw ba ñu bañ ñooñeen diggante boobu ku ca dee duñ la lakk waaye doo dem àjjana naka noonu borom kër ak jigéen ji nga xam ne amul ngërëmam lu mu ko sant mu bañ dafa dëng waaye jaamukatu yàlla la day jaam bu baax a baax a baax moom itam du dem àjjana du dem safara naka noonu itam nitu sëriñ bi nga xam ne daal dafa nay du jëriñ kenn dara dafa nay ba mara di kalima sumaana tey jaamu yàlla rek moom itam day dafa nay te nay moom suñu borom daf koo bañ àjjana day moom du ko mos du lakk nag naka noonu yéefar bi nga xam ne dafa tabe bari njëriñ lool ci nit ñi dafa niroog yàlla ndax tabe dafa bokk ci melo yàlla yi tey suñu borom du lakk ku niroog moom yéefar bi nga xam ne nag dafa tabe di bari njëriñ lool di jëriñ nit ñi mën a tabe te jaamuwul yàlla ndax yéefar la du dem àjjana ndax jaamuwul yàlla gëmu ko itam waaye nag gannaaw mu ngi jëriñ jaami yàlla yi dafa tabe kooku itam suñu borom du ko lakk waaye du dem àjjana mu nga laraa naka noonu beneen nit boo nga xam ne itam moo xam jullit nga moo xam yéefar nga moo xam tabe nga wala tabe waaye da nga bari njëriñ lool ci nit ñi moo xam da nga liggéey loo xam ne dafay jëriñ lool nit ñi wala nga xetti lool nit ñi moo xam ak na mu mën a doxee jëriñ na nit ñi jëriñ njëriñ lu bari ñooñu ñëpp bokk nañ ci ñi nga xam ne itam naka noonu bi jaam bi am jaam bi nga xam ne borom ki ko moom daf koy jënd ak alalam ba mu lew ko te fekk muy jaam boo xam ne jaam la ci sharia mooy dañ koo jàpp ci jihaar mu dikk def jàpp liberté am daal di lànk nekkatul jaam bañ daal di daw dem yoonam wala loolu ba noppi nag nekk jaamukatu yàlla suñu borom du ko lakk ndax jaamukatu yàlla la waaye nag lu dem àjjana ndax àq jàmbar jooju xam ngeen ne xaq nit moom bala nit kiy jéggi siraat rek daañu ko réglé benn ñu jël ko ci jëfam ju baax wala ñu jël ci bàkkaaru kooka teg ko wala suñu borom ci boppam ci baaxam intervenir ñëw féetee kii fayal ko bor yi bàyyi ko mu dem waxoon naa misaal moom nga xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko misaal jekki-jekki ree ñu ne ko yow yonente yàlla bi yàlla la ne suñu borom reeloo sa bëñ ana looy ree mu ne yowmal xiyaam benn jaam boo xam ne dafa taxaw ci kanamu balance yi ñu peese jëfam yi mu bari lool tuyaabaam bari ñuy bàkkaaram néew mu war a dem àjjana benn waaye ñëw ne ko man day da nga maa jëwoon ñu tibb ci alal ji maanaam rek tuyaaba ji lu tal ne la mu ko tooñoon jox ko keneen ñëw ne man de amee la ma bor te fayu ko ñu tibb jox ko keneen ñëw ne man de daf ma xaañoon ñu tibb jox ko keneen ñëw ne ko man de dafa amoon man àq yoo xam ne matalu ko ndax dañu toogoon bis ba waxtu jot mu daal di rocc ko dem julli te fàttaliwu ma ne julli gi jot na ñu tibb jox ko dem ma nga xam ne man de dañoo xuloo ak man dafa xuloo ak man benn bis te moo ma tooñ nangam ak nangam la ma def ba xaq yëpp jeex ba xaq yëpp mu fay ba li mu amoon jeex te àq yi def benn waaye ñëw ne ko fay ma dama ne amul ma fayee ñu dara mu ko mu ne suñu borom waaye wax ci moom kat nee na du ma fay
suñu borom ne waaye amul dara amatul dara waaw na muy def man du ma ko baal muy fekk suñu borom ne ko toogal mu toog yàgg suñu borom ne ko téenal mu téen xool asamaan gis kër yi njëndi wurus jamaa lu gën a rafet ci àdduna bi waa ji tiit ba jaaxle moom ban malaaka bu jege yàlla wala ban yonent bu ñu yónni moom kër gi may gis rek suñu borom ne ko loo gis dañu téenee mu ne ko man nag li ma gis moom béy na waar kër googu ku ko war a moom mu ne ko xanaa ko am njëgam rek ne kooku de kenn dafa mën a am njëgam ko am njëgam mu ne ko yow mi am nga njëgam man am naa njëgam mu ne ko waaw mu ne ko luy njëgam mu ne ko nga baal sa mbokk mi moo ko baalee moom kër googu waaw baal naa ko ne ko jàppal ci loxoom ngeen ànd dem àjjana asalaamaaleykum